xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Edy Gemayel di njiitalu délégation FMI bu ñëw ci réewu Sénégal ngir daal di saytu ndax lu rapport Cour des comptes bi fësal jëmale ko ci falsification de chiffre budgétaire bi nga xam ne waa régime président Macky Sall dañ ko doon amal. li ni mel am na waa wala déet yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci mbir moomee si li ni mel kii di Edy Gemayel ne lu rapport Cour des comptes bi fësal jëmale ko ci falsification de chiffre budgétaire yi nga xam ne waa régime président Macky Sall amaloon nañ ko fi ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi ci diggante atum 2019 jàpp atum 2024 ñoom ne li ni mel dëgg la. ñoom ne régime président Macky Sall ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi ci atum 2019 jàpp atum 2024 dañoo nëbb waa Fonds monétaire international bii di FMI si lu tolloog 7 milliards d'euros jëmale ko ci bor yi nga xam ne réewu Sénégal da ko waroon a fay kuréel googee di FMI ñoom ne nag li ni mel sababoon na waa régime président Macky Sall di daan am ay avantages yi nga xam ne waru ko woon a am ci pàccam finance internationale bi ndax ne waa régime président Macky Sall bu waa FMI xamoon que ne lu tolloog 100% ci PIB bi lañ yore ci ay bor ne lu leer ba am moom mooy que ne am na bor yi nga xam ne mujj nañ leen ko lebal kenn du leen ko lebal foofee ci FMI ñoom ne nag lu régime bu bees bi daal di amal daal di joxe langage de vérité boobee bañ daal di xam Sénégal lu mu yore réellement waa FMI lu ñuy rafetlu la. dinañ daal di gunge réewu Sénégal waaye lu leer ba am moom mooy que ne du ci année yi ñu jëm ndax ñoom ne dinañ daal di suspendre aide bi nga xam ne waroon nañ koo amal réewu Sénégal ba ñooñee daal di finaliser bañ daal di xam réellement dette boobee fan la daal di toll. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.